bokki taalibe yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu ci turu taalibe yi nekk ci dëkk bi bépp te di leen siyaare tey bépp ci bis bii dellu si waat fii ci Thiès ngeen yóbbuwaat ko nu gën a kawe na mu demee woon kon loolu gannaaw bu leen nuyoo ñu ngi leen ci sant bu baax di nuyu nag kilifa yi nga xam ne daanañ fi teew teew si waat nañ fi Serigne Moustapha Sourang mi ngi nii ku ne xam na li mu doon ci yoon wi borom yoon wi maamam la ñu Serigne Touba loolee rek doy na ab garaat ci àdduna ak ci àllaaxira loolee mu teg ko fee laxasaayu ànd ak yéen ci bis bi jox leen këram jox leen boppam yëkkati lu ko leew doom mu di ko ci def kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu taalibe yëpp ci li nga xam ne toggoo nga ko daayira xasaay bi na nga xam ne am na lu ma la déeyoon maag yow na nga xam ne sa borom lu maye di nangu mukk mu yeex mu gaaw ñoo ci bokk yam waaye lu maye nangu kon ñun ñëpp nañu gën a rafet njort ci yow gën laa jàppaat it xam li nga doon ci Sëñ Tuuba xamit kan mooy Sëñ Tuuba moo tax ma rafet njort bu baax a baax ne dañ defee andi ci sa liggéey matagu te xaw nga matal ko bu loolu wéyee maa ngi nuyu sa bokk yi nga xam ne yi fekk nga leen am na ci ñoo xam ne man na maa daal di tëb jaar ci tur yi am na ci ñoo xam ne it xel mi daa gàtt lool waaye ku mel ni sëñ Mamadou Lamine Mbacke mi ngi fi teew ak yeneen i bokk yoo xam ne yi teew nañ fi bu mu mënta jaar ci seeni tur yi teew nañ fi di nuyu waa daayira xasaay bi nga xam ne tey diir bu yàgg ngi ngeen di fi tase di jàng xasaay ci Sëriñ Tuubaa yi muy Sëriñ Ibrahima Gueye mii ak Sëriñ Xaadim Fall mii ak mboolem ñi ànd ak yéen ba tey moo agsi fii na ngeen xam ne xasaay ci Sëriñ Tuubaa yi léppam ci la ne ku koy jàng yaa ngi mel ni fooy bañ looy deñ muy wurus bu tege fi barab te nangoo dara laal ko waxtu wet ngay fam jàng xasaay yi ci noonu la mel ci yoon wi boo dee jàng xasaay yi ci yoon wi jëmmi yoon wi ku ci nekk xasida yi da lay raxas sa xol ndegam Sëñ Tuubaa nga ci xasida yi da lay raxas ba nga sebet kon loolu yi liggéey la bu rëy boo xam ne yéen a ngi koy liggéeyal tariqatul muridiyya dina ngeen ko jëmee kanam bu baax la te des ku bëgg ay martaba sa diggante ak sa borom del jàngi xasaay yi foofu taali fii sayxa tarbiya bila taxaaturin wa sayxa tarqiya moo ko waxal boppam sama xasida yi moo gën a kaweel sëriñ tarbiya mooy tàggat ci loolu
sama xasaayid yi moo gën a kawe sëriñu tarxe buy àggale nit ci yàlla sama xasida yi moo ca gën a gaaw kon boo gisee ab taalibe bi dugg xalwatu baax la def waaye sëñ Tuubaa gën a gaaw xalwatu boo yore xasida yi di ko waaye boo dee jàng xasaay yi bàyyee sa bopp ak sëñ Tuubaa la gën ci yow da nga ci jot bala la ko jox nag dana la dàqal la gënu ci yow te tàggoog la gënu ci yow nag moo gën lépp ndax luñ la man di jox te mënoo ko yor kon lu gënut mu ngi ci yow kon na ngeen rafet njort bu baax ci njàng ñi ngeen di jàng xasida yi waxtu mu ne te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek sax ngeen di ko jàng na ngeen rafet njort sëñ bi kët lu ne wax na ko ku bëgg a tàggoog seytaane del jàng xasaayid yi ku bëgg am yàlla del jàng xasaayid yi ku bëgg ngërëmam del jàng xasaayid yi ku bëgg a mucc ci àdduna del jàng xasaayid yi ku bëgg a mucc ci seytaane del jàng xasaayid yi xasaayid yi moom ndox la moo xam ne nii lépp lu takk da koy póot ci nit ki lu mandi doon dana ko póot ma di leen di xamal ne it am póot faw mu metti bi ki ñu koy póotal ndax sa sëy yëpp bu tilimee buñ lay póotal yarama neen ngay def dañ koy weer ba mu wow ñu doota ko sololaat bala nga ko sololaat man ngaa jàpp ne dañoo ko say yére waaye yaa ko tilimaloon ñu dina ko defaral dañ nga koy defaral rek waaye bu defaroo da nga xam ne du yàq kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te jëmee ko kanam adduna yi nee leen ko teg fee bañ ko dee sàkk ndax borom boobu gëwul sàkkul woon adduna ba sa borom bi wàccee lii de moom sàkkul woon adduna jëmmi boppam jala sàkk woon amul loo xam ne xam nañ ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko ci adduna xamee su ko lu mu jotee adduna yi xamee su ko mboolem ko amoon adduna ci jamonoom àggoo wër ci moom dugg sa kër duggoo këram muy góor muy lu dul góor képp koo xam ne rek adduna ganese na la Sëñ Tuubaa tàggoo na ak yow yow it tàggoo nga Sëñ Tuubaa loolu it mooy doxin bi nga xam ne mooy doxinu Sëñ Tuubaa képp ku laxasaay nag ci xasaay yi bëgg xasida yi nag yëkkati la ca kaw na sëñ bi doxe woon doxe ko faw nga am loo dàq ba mu tàggoog yow bu dee adduna dana la ca jox loola day waaye du la ca jox mukk lu lay yàq ndax lu lay yàqal mu jaay kon na ngeen xam ne li ngeen yore li muy rëy am na lu mu nangu am na lu mu nanguwut muy dox mu dem ci yàlla nanguwut daagu te da ngay ñeme xiif da ngay ñeme aw mar da ngay bañ a nelaw waaye koo xam ne boo xiifee tëdd doo dem koo xam ne boo maree yuuxu doo dem koo xam ne boo taxee tuuti tay tëdd nelaw doo dem boo leen koy dem ci yàlla da nga tàggu bi ko yooyee kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te xam dina xam li ngeen di yor ba na ngeen di xamee na ngeen di àgg ci yàlla na ngeen di góorgóorlu dem gi nag ku ne yaa koy defal sa bopp ku ne yaa koy defal sa bopp sëriñ bi ñoom àndaloon jamono ñoo ko fekk toon ñëpp lam nekkoon ba mu leen dana xëy ñoom ñëpp àgg nañ ci yàlla loolu nag ci sëñ bi lan mën a wax ne carayam benn nun loxo ñu leen jox nu ba noppi te liggéeyunu bari na ci noonu ndax bu fekkee ne dangaa bëgg a feeñ doo déggoo Sëñ Tuubaa te xasida yi ñooy Sëñ Tuubaa ndax moom fi mu ne boo ko gisee rek nga xam ne boo gisee alxuraan gis nga sa borom boo gisee xasida yi gis nga Sëñ Tuubaa néew ma ñooyam waaye it dañoo wax ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mos naa toog ci sëñ bi am ku yor ay xasida génne fi sëñ bi mu ne ko loolu mu ne ko xasida yi sëñ bi mu ne fekk bàyyi mu ne ko
ah moo ko alxuraan de lépp jóge fa yàlla te lii mujjee ñëw mu seere loolu kon nag lu mat a jàpp la ndax kookee lu mu seere ci sunu borom ñëpp day jàpp xam ne loola am na kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax te gën a seetantal li nu nekk gën koo jàpp te wattali ko lu bari loolee ku ko def da ngay gis njëriñal xasaay yi jàng gi dem képp nag di gëstoo defe ne mi ngi ñëw bu ñëw du ñëwee noonu mukk na muy ñëwee foofu daanaka bakkan sa bakkan dana rot ndax du jóg ndax borom ba mu koy def xam ngeen fi mu jaaroon lu ne defes na ko te wóor nañ ne takk nañ ko ak ko garab fetal ko wóor nañ ne sànni nañ ko ci géej wóor nañ gas nañ ko suuf wóor nañ ne sànni nañ ko ci puur lépp muy mucc ana lu ko musal sama borom mi nga xam ne boolewu ko dara te bu jàpp ne dara mënu koo wàññi ku dul suñu borom dara mënu koo jariñ lu dul suñu borom tawxiid boobee nga xam ne amoon na ko ci suñu borom nag tawxiid boobee nun ñi ku nekk na koy jéem a roy ci Sëriñ Tuubaa tey nu am loo xam ne ñun ñëpp war na ko mooy sëñ bi nga xam ne dafa ñëw di kiimaan suñu borom jóge ca asamaan wa ñëw jóge ca suñu borom ñëw def lu kenn mës a def noonu koy wutal ay nawle yu bari ci biir këram la wax fay na saa yoo nekk waaye bu fekkee ne kenn képp la ñun ñëpp ñu xam ne kenn la te moo lay jariñ ñun ñëpp ñu laxasaay ne ko yow liñ bëgg danoon ko am adduna danoon ko am àllaaxira waaye bu fekkee ne nag lu nu laxasaay nag keneen la ñuy tàcc duñ ko tàcc bu yomb leen ko bëgg ndax moom boo koy wut Rasulaay rek la tàcc woon keneen bariwul ko Rasulaay yàlla Rasulaay ni Allah Muhammad ca la nekkoon soxlawul leneen ba mu demee ba nga xam ne sa borom Rasulaay ku jëkk a fay ndax ba mu ne bëri àgg ci Rasulaay jafe na lool àgg ci sunu borom gën ko jafe te ba mu ne bëri sa borom dafa ne demal ci Muhammad ne dallanii alaa Muhammad dama toppi ko mu topp ko ba Rasulaay lëm bëggoon lépp sëñ Tuubaa mu delloowaat ko borom wa qaala lii Muhammadun li samad ba mu ko delloo boromam nag lépp mu jaxam dara sëñ Tuubaa bopp. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. kookee nag ku koy liggéeyee faw ngay laaj lu war ci liggéey bi tegee na rek nga jënd sa téere xasaay dem bee tàmbali di yëkkatee ka kaw ak di jeeneer ba yàgg ngay yoxoo ko daanu mel ni da ngaa gis Sëñ Tuubaa mel ni da ngaa gis leer teema faw nga tumuraanke moom de comme ne lii ci yàlla la bàyyi ko muy Lawhul Mahfuus loolee kenn nette diwul ne ba mu ko daataa am dañ na lu mburu ma dajub ca taal ndax taal bi day lakk mburu mi lakke ne moom waaye moom de ba ko taal ba lakkee la kooki mooy sëriñ bi naan ko joxaat cër bi bul ne yàlla la alhamdulilah bul ne yonent bi la bul ko sa yoon nekk jàppee ko li mu doon ana lu mu doon diggante ak Rasulullaay nee na kulliyati muhdathatun ta'akhkhara may kii maa ngi Rasulullaay gi mujjee ñëw kon kii maa ngi bàyyi ko Rasulullaay bu ko toppal
dégg nga man loolu daal baal li ko liman doo wilaay te muy nga xayma te bala yaa ay képp kuy wàllu ku am benn seede ci sax xam nga ne man kii maa ngi sama borom la man jaayee son borom ak kii maanaam bàyyi loolu laay kii maanaam loolu it bu ñu ko defee tàmbali ko jox àqam waaye ku bëgg a mel ne moom tàmbali ngaa tardé te gis nan wali yu mag wu kii maa ne waxaan ne dañuy wax ne ko du zaman la muy Cheikh Fall Abi nee na xalaqa samaanu la yaatiyanna bi mislihi xadisat yamiinuka yaa samaanu fa kappi jamono day jiñ na nee na dinaa andi ku melaat ni Sëriñ Tuuba nee naa ko tiinu na tiinu mooy lu mënta am kon demal kafaara sa ngiñ ku mel ni Sëriñ Tuuba du ko am loolu Cheikh Fall Abi teere na ko Sëriñ Tuuba kon ku mel nii boo ko doxee sa bopp jéem a la xam na ngay àndee ak moom te it bunu waaba jiba mooy jox sa nit sa jëm ji nga jox sa nit ba noppi ne ko yaa gën ñëpp tasewaate si Sëñ Tuubaa nga jàpp ne Sëñ Tuubaa gën ñëpp loolu lay wax koy topp ko Sëñ Tuubaa moo ko mëneen toppal deret ji loo defal deret defal nga ko borom deret moom boo ko defal na ko borom ba tax na yow bul xool ku tegee ci yoon bul xool ku tegewul ci yoon yow seetal yoon li nga war a tegee yow tege la sa diggante Sëñ Tuubaa que nga féetee liggéeyal ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa waaye na nga xam ne du Sëñ Tuubaa loolu moom ne ko ñëpp kuy Sëñ Tuubaa moom daa amul waaw ku yor deret ci Sëñ Tuubaa nag moo la gën nañu ci deret ci Sëñ Tuubaa loolu nag ñëpp nam waaye nag deret yi doo ko yor ba noppi ne maay Sëñ Tuubaa déedéet géntu di ko dara gént gën a woyof ñëpp a ngi génn waaye du loolu Sëñ Tuubaa moom ba mu ne bëri jëm ci yàlla kenn da ko faa fekku ku ko gën a nangu it yaa gën ci mboolem sëriñ bu gën a nangu loola yaa ci gën na nga xam ne ku ne gis nga njëriñal Sëñ Tuubaa taalibe yi gis nañ ko bokki boppam yi gis nañ ko njabootu boppam yi gis nañ ko am bi ku ne gis na njëriñal Sëñ Tuubaa loo bëgg ci taalibe yi taalibe yi defal la ana ko defal taalibe Xaadima Mustafa kooku mooy defal kat bu mag li fekk nit a ngi bañ ragal a wax loolu du taalibe li fekk ak sëriñ ki njabootam ñi ngi nangu ku leen di tàgg bàyyi Sëñ Tuubaa tegeel mu ci yoon am de faw nga nangu ku la tàggal sa maam sa baay sa mbokk loola nga daanu moo gën dàq ko ko ndax mooy mel naa ne moom man sàkk bi saalika fal bi jari wa man yu jari baa di taxaru bi dafa wax nee na fi ma jaar ba dégg ku ci am lu muy sikki sàkk na dem seeti ba xam ne dana jël seen kon bu kenn bu ma yóbbu kenn yi bu ma yóbbu kenn deret dina ku ko yor teral la deret moom ku ko yor teral waaye borom deret yi nag xam ne kay borom mooy kee kon ku ne nay gën a bët bu set nay gën a jàng yoon wi ci gën a xam yoon wi njàng mi dana nekk ba ci lii may wax dana am lu naqari garab gii dañ ko bokku ci lenn dëgg la ni dana tàggoog sago waaye dañ garab la tàggoog sago ba ko indi te moom nay gaañ am di waaye sëriñ boo xamee ne bii gàddul ko la dóoral ko sa bopp rek dóoral ko bopp nga defee ne moom des war a teelale ak sëriñ doo teelal sa sëriñ ak coono kees ma ko yéene ak sëriñ na ngay dem tuuti ku liggéey di ko jox addiya waaye teelu ko dóor soo yaram ba mu kii nga dem tëdd fee añ nga neex ah kon nag liggéey mooy tuuti ku liggéey sa sëriñ
loolu na man di def boo ko liggéeyee yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu ma nee maa nga lay defal bu mënul sëñ Tuubaa defal loolu moom dana war a def kon nañu góorgóorlu bu baax a baax tege bi nga xam ne war nañ kaa def njàngum xasaay yi na ngeen ci góorgóorlu waaye lu ngeen ci góorgóorlu bët bu seen na ngeen di dóor seen bopp ci dul dara bu leen jàng bu leen jàng ba ne noo gën nit ñi sëñ Tuubaa ba lii wàccee ci moom ndax bind na benn ne maa leen gën bindul benn ne maa leen gën te booba bu wóor na ko ni li suñ borom def yow mel ni mbindeef mu mu def te loola ko ci moom bi ko def ko te boobu ndax li mu defal suñ borom defal ko Xaadimu Rasuul defal ko julli defal ko mboolem ko naa laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah sëñ Tuubaa defal na loo xam ne nii ñi baax bari nañu lool waaye raw na leen ca loola alhamdulilah rabbi boobee nga xam ne amul ndox mu mu naan amul ñam bu mu mos amul néeg bu muy dugg amul seet bu muy teg yu yaramam ku jaarul foofu gis nga kooku mooy sëriñ bi ñu baal ma àq yi ndax jamono jii nu nekk wax baaxul ni day mel ni ku kenn nanguutu waaye sëñ bi de fi mu jaar ku ko seetaan ku ko seet ci xel te xooloo ko ci noonu xooloo ko ci bañ xooloo ko ci dara danga ne waajaa ngi xanaa na ngeen góorgóorlu nekk ci lii bu mu ànd ak puukarewu nag ndax kii kër ba ko tubaab yi yoree lu ne def nañ ko te at yu bari la te booba yor na loo xam ne nii bu ko doon def adduna yi tukki waaye amul te soxla ku ko roy ci bañ ko sumee takke ko garab ba woo bukki daan naa nangam ne leen nañ ko fetal bu ndigal yi ñëwee réseau lay fekk ko fa ne ko loo bëgg mu ne ko liggéeyal la yaram la moom la bu ko ne woon mucc ñu xam ne ko ragal a ngi nii bu ko ne woon mucc ñu xam ne fa mbar a tey réseau lay tegu ko waaye néewu ko mucc néewu ko dara da ko ne liggéeyal kàddu googu lu mu gàtt gàtt ndeem xam ngeen mboolem li ñuy waaru kàddu googu di gën a rëy fukk ak ñett te duñu may mukk feetal yi neen yii Rasulaay fee ne la loo bëgg te xam ne mën na laa musal mu ne ko liggéeyal la loolu ci la ñuy xool ñu ko mun moroom a ngi nii li ci des nag yàlla mi amul moroom waaye gis nañu ay diine yu ko wutal moroom ñii ne nañ am na doom ñii ne nañ am na soxna ñii ne na da lekk dana naan lu ne teg nañ ko te wax nañ ko ci suñu borom alxuraan nañu weddi lépp waaye la muy weddi taxut ñenn ña bàlle njàppoon alxuraan la ñu daal di dem ekkisi ko ci lu bare bari alxuraan moom di alxuraan rek lii nga xam ne nag mooy li wàcc fii ci Sénégal muy Serigne Touba
man de yetti yëpp sama yàlla mooy sama borom Rasulaay mooy ki ñu yónni Sëriñ Tuubaa mooy ki ñu xam boo ko jàppaloon moom xam waaye bu ko jéem a xam ndax boo ko jéemee xam man ngaa toxal amul suñu borom la te mën na laa bañ waaw moom kon nan lay xam waaye jàppal rek jàppal rek boo ko yóbbu kenn ne boo ko yóbbu yaa teg sa bopp man nga am taali bi bu la romb ak sa gan yi ne la yàlla nga defe ne yaa bi nekk benn murit léegi bu nanguwul ko ko jox ay karaama am murit boo joxi karaama mën a fasasara dana la tontu mel ne xam nga ne day gis yow ba kaamari de la nekk di ay génn génn mooy li ci gën a ñàkk solo ñëpp mbaa ngi sax dañuy génn sëñ bi moom boo ko bëggee xool ko ci diggam ak tubaab bi boo bëggee xam kan mooy sëñ Tuubaa xool ko diggam ak tubaab bi boo bëggee kan mooy sëñ Tuubaa xool ko ci digganteem ak jullit ñi Sénégal gi kenn dégg na benn jullit sëñ Tuubaa rek ci deram ba tax dégg nañ kenn koo xam ne sëñ Tuubaa mën naa jokkoo ak moom te jokkuwut ak moom sëñ Tuubaa ku liggéeyee ñëpp la liggéeyee na yàlla liggéeyee na yonent bi liggéey na mboolem ko naan laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah liggéey na sëñ Tuubaa kooku yi la nekkoon ñun ñëpp nanu maase fekkuwaat te la xasalaay kenn ko yow jëm benn moo bindi ci xatimatu mën naa jar ñeenti téeméeri at dinaa ko def yoo xam ne téeméeri at bi jeexul kon ñeenti téeméeri at kon nanu góorgóorlu bu baax a baax te laxasaayaat bu baax a baax ku ne na xeet boppam ku ne na xeet boppam bu dara ri ba boo toogoon ak moom mu ne la def naa la tey jii ngay borom jamono fa nga jaaroon ba mu gën ni ko jógee yoroon ba nga doy ko jëmale ko kanam waaye bul ne bul bëgg a wane nit ñi may seen kilifa ci yàlla. daa borom lu mu la bu may tegal te doole sa njaam sa diggante koo gis muy bajanti ak may fi yàlla. kon nag kàddu yi doy na ba leneen wax ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax te ngeen rafet ndox bu baax ci seen bopp ni ngeen xam ne ñu mag ñi fa ñu jaaroon ba ñu am la ñu am yéen a nga fay jaar rik na ngeen jëm kanam te bu leen jëm gannaaw ana luy jëm gannaaw bi bu leen nit ñi tàgga ba ngeen koy geesu nit ñi mën a luñ kenn dara de mën a luñ kenn dara ana ko mënal yàlla yàlla moomee boo fasee lépp jàpp sa borom léegi nga xam kanam waaye nag luy jëm ci yàlla mi ngi mel ni ku jëm ci dëkk faw nga laaj yoon mu ne la mi ngi ne yoon wi ngay laaj mu àggale ci yàlla nag mooy ab sëriñ waaw nga am sëriñ bu la teg ci yoon li nga xam ne nit ñaa ngi ma ciy mere waaye dëgg rek la dëgg rek nanu xam ne foofu sans borom la mu bindoon Sëriñ Tuubaa nee ne la mu wax ci Alxuraan bindul ku ko jaral farloo la jëlee naa lu caaxaan ni caaxaan waaye martaba bala ko takkal kenn dangaa def la ka neex li feeg déggoo la ko neex la takkal dara adduna ci nga xam ne defe ne kum ko jox am nga ko keral nga ko sori woon te moom du may adduna ndax adduna lu yàq nit rek la te du ko may nit mukk du ko maye mukk amul kenn ko xam ne Sëñ Tuubaa moo ko may alal jamu yor ñi ngi wat nag léegi di ko waaye boo demee ci téere li mbind da nga xam ne boobu tëg li nit ñi wax
mës a soxlaa kenn dara juróom ko andi li bu lewee bu dee mos dara ca loola la koy mos bu léwu du ko jox nit da koy gas kooku moo doon sëñ maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma saa borom gën ma wéral gën ma fee bàyyi loolu bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal muy noonu taalibe bi yëpp tegee ci aw yoon borom mun a ëllëg bañ a joxe moom lu bëgg ci boromam dana ko am waaye bëgg boo xam ne bala nga ko jox mu joxe nag laay bañ dama bëggoon ñun ñëpp ñu kër yi ba jege li mu bëgg ba du sonn te loolu yi dana gën a jàkkale nag liggéeyam bi ndax leer na lool seet ñi ko ko yor waaye moom yoru xasida yi leen kenn yoru moo ko yoral moo ko ane fooy nekk rek moom tàlle loxoom barke borom Tuuba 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 wa rahmatulah